kenn di maire fële ca Kër Massar Bilal Diatta moom bi mu doon def conférence de presse ak appel téléphonique bi mu wax jotee ko ci njiitam Ousmane Sonko mu dakkal lépp dem wuyu ji après également photo yi firndeel ne moom mi ngi woon di gisee ak Ousmane Sonko même bu fekkee ne am na kàddu yu mu jot a yëkkati cun tey woote boobu naka lañ ko mën a jàppee peut-être moom Sonko yenn ci ay kàddu yi ñuy yëkkati di ko jëmale ci président moom la bëgg a dakkal ndax gis nañ ñu ci bari nag ay critique la ñuy def kii di président Diomaye di wanewaat également que ni ñoom Ousmane Sonko mooy seen njiit. waaw xam nga. Daouda Wale nuyu nañ ko bu baax mu nekk ci studio bi. ak Ngom Saliou. Ngom Saliou waa tribunal. waa tribunal. waaw. xam nga Fatou. est-ce que xam nga Diomaye ak Sonko est-ce que xam nga Diomaye ak Sonko laa wax ils sont condamnés à vivre à être ensemble bu doon sëy mooy seen doom yi moo tax yéen seen sëy mënul tas kon xam nga sëy boobu di nga xëy sa jëkkër def la loo xamante ne da nga naan bàyyi naa ko nga xëy sa jabar def la loo xam ne da nga naan vraiment banaa ko wala yooyu seet sa doom yi. sa doom yi ngay seet ak stabilité sa doom bi mu ngi jàngee école mu leer na boo divorcé jàngam yàqu na kon moom ngay seet sa doom mu ngi commencé màgg mu ngi commencé am amour papa ak yaay ak famille soo leen séparé woo loolu da koy manqué kon mën na bouleverser sa vie Sonko ak Diomaye fa lañ toll c'est-à-dire que bu ñu séparé woo problème bi d'accord dina rëy boo xamante ni xoolal du yem ci Pastef kese Sénégal yëpp lay daj loolu moom yëboo ku yëboo nga xam ko xam kan mooy ñaar ñu séparé wu même mën nga bañ a bokk ak ñoom vision politique waaye bu ñu séparé woo ndax xuloo laa wax réew mi yëpp dina ko yëg quel que soit foo nekk nag laa wax. léegi nag bu fekkente ni Sonko dafa génn Diomaye wax yow militant yi wala cadre parti bi erreur la ñuy génn di fësal fu ñu féetee parce que su boobaa day alimenter d'accord ce clan là wala day alimenter lu ñu tuddee far parlo maanaam ñun Sonko la ñuy àndal wala Diomaye et loolu su boobaa dafay créer dualité et loolu su boobaa éviter ko mooy éviter ay sorties ku ne di ut foo far donc fii soo buggee loolu bañ a jóg kon fexeel ba d'accord même su dee am na loo xam ne neexuma ci lu ñuy doxale wax naa ko président gis naa ko waxtaan nañ léegi c'est tout jarul ay conférence de presse parce que Bilal woon miinu ma ko waaye ci ay sorties yu bëri day def erreur ay sorties yu bëri muy def ci com ci politique donc il fait des erreurs de communication yu grave te damay ragal bu conférence bi yeggoon mu def lu wax lu grave loo xamante ni non seulement day faiblir Pastef waaye day créer également problème diggante Sonko ak maanaam yokk sa problème bi et loolu su boobaa day nekk une erreur politique boo xamante ni tu vas payer ça cash parce que gis naa fi ay ñoo xamante ni lenn rek lañ def tardé souhaité Sonko anniversaire rek ñu attaqué ko dafa tardé souhaité Sonko anniversaire tardé waaw sax tardé bind quoi tardé bind souhaité ah. waaw léegi yow doo xam. mënoon na ñàkk. waaw doo lijjanti waa ji ci lan la nekkoon ba mën a bind. doo lijjanti loolu lan la nekkoon c'est-à-dire lan la nekkoon est-ce que dafa nekkoon ci yitte Sénégal wa est-ce que lan moo la wóor sax Sonko yónni wu ko woon lan moo la ko wóor yow militant bi yow mii di ko wax vraiment yow xam nañu léegi Diomaye nga àndal léegi lan moo la wóor ne du Sonko moo ko sant dara ci wàllu politique. wala lan moo la wóor le président moo ko sant foo xamante ni parce que di nga ne non même bu fa nekkee am na connexion am na foo xam ne boo fa nee mënoo connecté wu mënoo utiliser say appareil et lan moo la wóor ne nekkul woon si disposition yooyu mais compréhension bu kenn indiwu ko dañu ne mais waa ji dañ koy attaqué donc Bilal aussi defoon na conférence de presse fixé ba journaliste yi ñëw te xam nga ne buy ñëw bu def conférence de presse mais dina wax ci actualité te buy wax actualité politique mënoo échapper question yooyu. Les journalistes, des fois, ils sont tellement forts, mais ils te posent des questions dans le but de te
d'accord de t'enfoncer de faire xam nga wax loola des fois ba mu tudd di nga wax loo xamante ni bu la kilifa politique bi déggee wala kilifa réew bi déggee alors du rafet te du jekk te léegi nag jamono jii liy defar ànd Diomaye ak Sonko képp ku bokk ci Pastef wala cadre bi wala sympathisant da nga war a liggéey ci loolu mais waroo liggéey ci d'accord alimenter rumeur wala alimenter divergence diggante Sonko ak Diomaye arrangé wu la même boo jàppee ne politique dina la arrangé du la arrangé parce que bu dee responsabilité nga am boo mucc sax mën nga ko ñàkk arrangé wu la te Sénégal aussi arrangé wu ko parce que quand je dis arrangé wu Sénégal mooy su loolu amee réew mi du taxaw day taxaw du dox te loolu Sénégal yëpp xam nañ ko du politique su amee réew mi day taxaw te réew mi taxawee alors métti na de waaye nag dina gën a métti si yow bu dee amoo 100 francs boo méttul da ngay am problème 50 francs parce que réew day du bouger benn place lay taxaw loolu yëpp nga xam ko léegi nag Bilal alors c'est le maire de Keur Massar damay ragal luñ doon ragal Sonko woo dox mais bu mu génnee waxul lu ñu waxoon rek Sonko n'est-ce pas voilà xam na mais mën nga joxtu ne dafa ne bàyyi bu sedd bàyyi bu sedd am na xam ne bu si dugg bàyyi ñun suñu biir moom nee na diggante Sonko ak Diomaye ñun duñ ci wax kon jarul ngay def conférence de presse loo ci wax ñoom ñaar la mu ci wax ñoom ñaar la mu ci wax te ñoom ñaar nee nañ gisee nañ weekend kay gis nga ne mu xëy lépp neex looy waxati nee nañ ay responsable fekkee nañ ko ñoom Abass Fall ñoom Birame Souleye ak ñeneen ak yeneen autorités yu kawe waxtaan nañ trouvé nañ ay terrain d'entente alors lu ñu communiquer lu dul alors au travail continuer ku ne fi nga ne nekk si loolu moo waral mais pas ut fooy féete dama ne amul fooy féete fii soo ko defee fii yaa ngi ci division te division bu amee fii man gisuma man rêvé wu ma Sénégal bu am confrontation entre une force politique et la force d'un État je rêve pas de ça parce que su boobaa lu mu tàngoon ci Macky Sall fii lay gën a tàng lu mu tàngoon ci Macky Sall fii lay gën a tàng te loolu tàngoon ci Macky Sall doy na mu diggante boobu le Sénégal dund doy na bu naree dundaal lu mel noonu man j'ai même pas envie d'imaginer ça waaw. dinañu ñëw sax ci liggéey boobu mu di conseil des ministres bi li fa jot tukkee ci ay décisions mais avant loolu dañuy ñëw ci poste Madiambal Diagne moom mu fësal ne fermeture définitive ce jour des bases militaires françaises au Sénégal une erreur historique. Nous perdons une présence militaire stratégique, sécuritaire et sociale. Le slogan du souverainisme doit être réfléchi. On aurait pu discuter et leur donner des sites en location. li ñëpp jooy peut-être yàgg na Sénégalais ñi fi toog ñëpp moom Madiambal nee na dañ ko waroon a xoolaat. nee nañu